xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa parti bi di APR gi daal di jàmmaaloog loi interprétatif bi nga xam ne waa parti bi di Pastef ñoo ko namm adopté ci réewu Sénégal dañoo oote akub manifestation waaye nag si li ni mel am nañ seen ñaari alliés yi nga xam ne daal dinañ leen di xamal que ne ci ndaje boobee duñ ko teewee tey waa itamit duñ ko teewee suba si li ni mel waa parti bii di APR ci loi interprétatif bu amnistie bi nga xam ne waa Pastef di parti au pouvoir namm nañ koo adopté biir assemblée nationale le 2 avril 2025 bi ñu jëm ñooñee dañoo oote akub ngandam manifestation ci buntu assemblée nationale ngir loi boobee ñu bañ koo daal di voté ci réewu Sénégal waaye nag si li ni mel waa FDR di Front pour la défense de la démocratie ñoom daal dinañuy xamal waa parti bii di APR que ne ci oote boobee ñu oote ngandam mobilisation ngir daal di jàmbaarloog loi interprétative bu amnistie bi ñoom teewuñ ci tey teewuñ ci suba donte ànduñook loi interprétative bu amnistie boobee waa parti bii di Pastef nam ma daal di adopté biir assemblée nationale. ginnaaw ñooñee waa société civile bi plus précisément waa mouvement Y'en a marre ñoom itamit ginnaaw bañ daan organiser akub conférence de presse xamaloon nañ sénégalais yi que ne dinañ daal di bokk ci mobilisation boobee nga xam ne waa APR ñoom ñoo ko daal di oote le 2 avril 2025 bi ñu jëm ngir daal di jàmmaaloog loi interprétative bu amnistie bi waaye nag démb kii di Aline Sané di seen coordinateur moom moo xamal sénégalais yi que ne donte ñoom ñoo waxoon que ne dinañ daal di bokk ci mobilisation boobee waaye au dernier moment daal di nañuy jël ndogal bañ a daal di bokk ci mobilisation boobee nga xam ne waa APR ñoom ñoo ko daal di oote ngir jàmmaarloog loi interprétative bu amnistie bi le 2 avril 2025 bi ñu jëm. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.